أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ziaré mbokk talibé yépp di jox ku nekk wàccuwaayam di fas yéene dikk ci jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy royteef yi nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala teg ci sunu kanam ngir ñu roy ko kon nag ci jàngat jaar-jaaram ci la jullit bi mën a xamee fi muy teg tànkam waaye ci jàngat na mu doon dundeek saxaaba yi ci la jullit bi mën a xamee jullit ak jullit nan lañu war a dundee alquran nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana muy firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royteef yi nga xam ne moom la ñu war a roy ba tey danga fa fekk mu ne may yuti rasula faqad ataa allah ku topp yonent bi rek daa mel ne topp nga yàlla waxaat feneen ni wa man yuti illaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha dalika al fawzul azim nee na ku topp yàlla ak yonenteem bi dinañ ko dugal àjjana te loolu mooy texe gu màgg gi waaye wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabu muhin ku mooy yàlla nag mooy yonenteem ba noppi jalgati daytalu sunu borom subhanahu wa taala mooy limite yi nga xam ne teg na ko boo ko jalgatee li ci topp mooy tàbbal la sawara te danga fay sax wa lahu adabu muhin kon nag jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk mbir mu am solo loo xam ne warees na see def ay jàngat waaye war see def ay taxaw seetlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag umpale wuñ ne dund na juróom benn fukki at ak ñett di 63 ans waaye nag jëf na jëf yoo xam ne dunduk junni at taxul nga def ko moo tax jàngat ak dundam dañ koy def ci ay point bala ngaa jàng jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw nga xam arab yi nan lañ doon dundee laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci réer gu metti gi arab yi nekkoon ak bokkaale gañ doon def ak xërëm yañ doon jaamu ak rayante gañ doon rayante seen biir boo jàngee téere bu ñuy wax ibnu durayd wala daaliya danga ko fa fekk muy rayante ya nga xam ne arab yi doon nañ ko def seen biir laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw nga taxaw settantal lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee lan la fi fekk des na ko seetantal incha allah ci biir waxtaan wi mënoo jàng it waxtaanu jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doo tudd Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne gannaaw ba way juróomu jigéen génnee àdduna di Amina te yonent bi tolloon ci 6 ans Abdul Muttalib moom moo ko yar kon ni nañ jàngat Abdul Muttalib waaye dinañ jàngat la doxoon digganteem ak Abraha ci waxtaan wi incha allah Abdullah ak Amina mii nga xam ne ñooy waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënee su la bañ a jàngat tamit seen diggante ak waxtu wa nga xam ne Amina ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir ya ca xew ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ganee àdduna ya ca xew Sëñ Tuubaa wax na ci lu yaatu ci Jazbul Qulub ci laylatu mawlidi nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maxwi taabi wa tuhridi taassumi biha najaat wal falaax maa sururi wa najaax biha rabaax wa salaax maa ndifaa niqami ak yonent bi ak ngoneem laataa sunu borom subhaanahu wa taala di ko yónni ak nubuwa gi ba mu ko dikkalee ñetti at yi nga xam ne da doon laqatu di woote ak waxtu wi nga xam ne sunu borom nee na ko fasda bi ma tuumar wa arid anil mushrikin mu génn nag biral ko ca kaw ngir ñëpp dégg ko dinañ jàngat ba tey waxtu wi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala digal na ko mu fësal woote wi ci fasda bi ma tuumar wa arid anil mushrikin bundu xatal gi nga xam ne yéefar yi daan nañ ko bundu xatal moom ak ñi àndoon ak ñoom ba jur ñu gàddaay ñi gàddaay ànd ak moom ñu leen wax muhajir ñañu fekki woon ñu leen wax ansaar bundu xatal yooyu dinañ ci ñëw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam dafa nekk lu yaatu lool lu ci mel ni isra ak mi'raj Sëñ Tuubaa wax na ci lu yaatu ci Jazbul Qulub ci salli ala saarin sama fawqa al buraqi lis sama muhammadin wa karrima bi xisbihi wa sallimi ni qad baata yaxriqu tibaaq fi llayli qaasida